الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ورضي الله عن الشيخ القديم. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي leen bu baax di leen ziyaara di leen bal àq te di leen bal àq di ñaan sunu borom mu jéggal ñu te nangul ñu suñuy jaamu yàlla yépp mbooleem ci weeru koor yi ak jaamu yàlla yépp dëkk te jéggal ñu suñu rëcc rëpp ni ko digee ñu fàttali koonte rek ni ko baaxoo di def daa yelle ci ay jullit bu ñu dajee ñu fàttali koonte ay bind ci seen wàllu diine rawatina jataay bu mag bii nga xam ni moonu boole tey muy jataayu guddig laylatul qadr guddig laylatul qadr boobu nag ki ko ëmb li ko ëmb bekk ko mooy weeru koor muy shahru ramadan al mubarak wala shahru ramadan al muazzam sunu borom tabaraka wa taala wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi al quran hudan linnas wa bayyinatin min al huda. waaw léegi fii ak 30 minutes fii ak 30 minutes man maa ngi fii maa ngi daaw ah waaw da nga ni woon da nga ma jël fii ak 30 minutes sunu borom tabaraka wa taala wax ni weeru koor ci lañ wàcce alquran lu tax ñu wàcce ko ci ngir mu nekk ak njub ñeel jaami yàlla yi ragal yàlla alquran mooy ban téere dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin sunu borom ne téere boobu mooy amul sikki sàkk amul lënd daa ñëw ngir ñeel way ragal yàlla yi te nag mooy alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun way ragal yàlla yi mooy ñu gëm li faddu muy àllaaxira ni dina ñëw te ñëwagut loolu ci xaybu la bokk lu waay jëf fii ci lu baax bu ëllëgee sunu boroom ajjana la koy fay ak ngërëmal yàlla waaye ku def sofaan bu ëllëgee bu soobee sunu boroom mën na koo mbugal mën na koo jéggal waaye mbugal lañ ciy gën a yaakaar ñi gëm ni loolu ku def lu baax yàlla dana la fay ku def sofaan yàlla dana la mbugal loolu mooy alladina yuminuuna bil xayb di julli di woor niñ koy defee seen wërsëg ñu ci joxe ngir yàlla nii nu ko defee léegi yàlla ni ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun mu ni ñooñu dey tegu nañu ci yoonu njub te yoonu njub biñ tegu ci seen boroom lay dellu la jóge waaye yoonu njub woowu moo leen di delloo ci seen boroom bu ëllëgee ñu dem radiyallahu wa radu anhu zalika liman xashiya rabba ñuy gërëm yàlla yàlla di leen sant ñoom it di leen gërëm weeru koor woowu ñu ni ci lañ wàcce alquran nan ñu ni ci guddig laylatul qadar la yàlla jëlee alquran ci lawxul mahfuz lawxul mahfuz mooy fa nga xam ni moom la ñuy wax ummul kitaab
lépp lu yàlla am coobarey war koo dogal wala mu dogal ko ba noppi ca téere boobee la nekk foofu mooy lawhul mahfuz ñu ni sunu boroom fa la jëlee alquran jox ko seydina jibril alayhi salaam mu indi ko ci béréb bu ñuy wax baytul izza mu nekk ci asamaan si sunu jige asamaan si juróom-ñaari asamaan la yu tegaloo mu indi ko ba ci juróom-ñaareelu asamaan bi teg ko fi bàyyi ko foofee ñu ni ci guddig laylatu xadar la amee waaye guddig laylatu xadar gi it ci la yàlla jëkk a yónni seydina jibril alayhi salaam mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb boobee mu daan wéetal yàlla ñu daan ko xaaru Hira mu jëkk a wàcce ci moom suratu alaq seydina jibril woo ñëw wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram loolu ñu ni ci weeru koor la wàcc kon weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru ndey koor mooy sama weer ten gën koo xam ci rajab weeru baraxlu mooy weeru yàlla te mooy wii ñëw bala ñoo koor weeru koor mooy weeru samaw xeet ñu ni yonent bi weeru koor lu ci am mu ni njaalbeen gi yërmande la digg bi njéggal la mujj gi itqun min annaar wa axiruhu itqun min annaar goreel la ci sawara mu wax ni man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi ku woor weeru koor gëm ni yàllaa ko farataal ci yow jàpp ni it boo ko wooree sun borom fay la boo ko wóorul man ngaa daje mbugalam yàlla moo tax nga woor ko yàlla yonent bi nee na yàlla jéggal na ko bakkaar bu mu mas a am moo tax mu waxaat ci beneen hadis ni julli jumaa ak jumaa ji nekk ci diggante bi dañuy far bakkaar yi nekk ci diggante bi waaye weeru koor ak weneen weeru koor day far bakkaar yi nekk ci diggante bi mooy nit ka wooroon daaw bakkaar bu mu defoon ba weeru koor wi ren ñëw mu woor weeru koor woowu day far bakkaar yi looloo tax mu tudd Ramadan ci baatu arab Ramadan mooy lakk ay bakkaar baatu Ramadan mooy mooy loo xam ne day far ay bakkaar muy weeru yiw weeru barke weeru jaamu yàlla weeru njéggal weeru goreel ci sawara niñ ko waxee Sëriñ Tuuba wax ci jublu ci weeru koor benn ci jamono yi te fam ko fekkoon nekkoon na béréb boo xam ni bu xatoon la ci moom ci zahir ndax booba ma ngi ko fekk Gabon béréb bi muy nekk amul lu muy ndogoo te xamul fu muy xëdde te daa fas yéene woor foofu la weeru koor woowu fekk Serigne Touba Serigne Touba daa di wax naan di jàkkaarloog moom di wax ak moom mel ni kuy wax ak jëmmi doom aadama yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin muazzaman inda rabbin la sharika lahu mukarraman bi xirrat taati wa sadadi la dilta maahiya awdaarin wa xaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi yow yaay gan gi gën ci gan ñi te doo deñ ñu di la teral luñ lay teral bi taati wa sadadi ci jaamu yàlla ak joxe alal nit ñi di ko jëfandikoo ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ku dogal ku woor yàlla dana la jox yoolu lu tol ni lam woor te du wàññi dara ca kooram ñu ni dogal gi num demee mu ni boo yoroon sa ab tàndarma waxtu dog jot nga séddoo ko juróomi xaaj joxal keneen yàlla dina la bindal yool boobu ba ca la gën a kawe
nit woor ba ngoon jot nga jox ko kaasum ndox képp mu naan ko sunu borom dina la defal yoolu ku woor weer wi yépp nit jox la ndogu ci weeru koor nga dogal nit ku woor yàlla dana la ci may ay njëndi ci biir àjjana moo tax weer la woo xam ni weer wu ñuy joxe ay xéewal la weelu barke la Sëriñ Tuubaa ni loolu deñut di nekk weer woo xam ni day far ay bakkaar di faji aajo di dàq dala di xel di jox doomu aadama yi xel yu dal weer woowu nag jagleem yu mag yi da cee bokk sunu boroom jël guddi gi gën a mag ci at mi def ko ci muy laylatul xadr sunu boroom tabaaraka wa taala feddi li waat waxal boppam ni ci laylatul xadr ci la wàcce alquraan ci weeru koor bismillahi rahmani rahim inna anzalnaahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر sunu borom tabaaraka taala wax ni maa wàcce alquran man yàlla ci guddi gu mag googu guddi gu mag gi nag yow yonente bi boo ko xamul mooy guddi gi nga xam ni julli ci ñaari rakka wala jàng ci benn aayab alquran wala wax ci benn astaghfirullah wala wax ci benn laa ilaha illa allah wala wax ci benn allahumma salli ala sayyidina muhammad wala jox ci nit kaasum ndox mu naan wala nga jox ko tibum ñam mu lekk xayrun min 1000 shahri moo gën jaamu yàlla junni at yu yàlla nangu junni at yu yàlla nangu jaamu yàlla gi ngay def li gën a néew muy ñaari rakka wala nga wax benn yoon laa ilaha illallah ci guddig laylatul xadar gi moo ëpp doole jaamu yàlla junni at tamu nangu ko junni at nag mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer doom aadama am ko di wér di ko jaamu yàlla ba mu mat sëkk te jaamu la mu jaamu yàlla nangu ko yonent bi sunu borom tabaaraka wa taala nee na jaamu ma ci guddig laylatul xadar moo ko ëpp aw yiw xayrun ñu ne lu tax mu ni tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amr yàlla day digal malaaka yépp Seydina Jibril jiite leen ñu wàcc ci kaw suuf di wër jaami yàlla yi kenn ku nekk jaamu yàlla guñ la fekk ñu bind ko suñ la fekkee ngay wax astaghfirullah donte benn yoon nga wax dem tëddi nelaw dañuy lay bindal astaghfirullah ba fajar jot duñ la fekkee ci laa ilaha illallah benn yoon nga ko wax dem tëddi nelaw ñu bindal la yoolu laa ilaha illallah ba fajar jot suñ la fekkee ngay naafila donte ñaari rakka nga jàng ñaari rakka nga julli sunu boroom day digal malaaka yi ñu bindal la yoolu ku fanaan naafila ba asamaan set ñu ni ko mu ni lu tax guddi googu mu ni salaamun hiya jàmm rek la ci yàlla yi wàccee di ko defal jaam ni kañ hatta matlail fajri bu fajar jotee malaaka yi lem seeni téere ni ko mbokk yi doon def biñ jàngee léegi xasida yi lem dolli yi daal di jël upp malaaka yi lem seeni téere yóbbu présenté yàlla ni ko sa jaam ñi lii lañ leen fekk ñu doon ko def mu ni ñii ñépp jéggal naa leen goreel naa leen yi defal naa leen sama yërmande bu ëllëgee àjjana la ñuy tekkee ñu ni yowmal xiyaam dafa am bunt bu ñuy wax rayyaan da bu yowmal xiyaamee dafay am ku fay taxaw woote danaan ay na saaimuun ana ñi daan woor ñu ni ñu ngi nii mu ni kaay leen dugg ñuy dugg di dugg ba mu jeex boo ñi ba ñiy doon woor jeex mu tëj bunt ba ni yéen ñi ngeen ñi des leen fi ak seen yowmal xiyaam
kon loolu la yàllay faye ñi woor laylatul xadr moomu nag kañ lay doon ak fan lay doon ak gan guddi la ak lan mooy valeur yawma laylatul xadr yàlla ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr waaye inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka fiha yufraxu kullu amrin hakim yàlla nee na guddi googu muy guddi laylatul xadar maa ko barkeel ci la ñuy tegee yàlla nee na programme yépp ci la koy defee yawmal tey li war a xew fii ba weer wi del si déwén tey la ko yàlla tëral nit ñépp ku nekk wërsëgam ni muy tollu li muy dund li muy am li muy xam ñi fiy gane jamono ñi fiy faatu ñi am yërmande yàlla ñaata lay taw ñaata gàncax lépp tey la ko yàllay dogal fiihaa yufraqu kullu amrin hakim loolu moo tax guddi gi mag tey yonent bi wax ni man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbi wa ma taaxar yonent bi ni ku ko taxawee yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi nga weesu ak yii di ñëw ndax da ngay am jéggalu bàkkaaru juróom fukki at ci sa kanam loolu mooy ma taqaddama wa ma taaxar Sëriñ Tuubaa wax ni yaa shahra rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil qadri saatil fadli wa ragadi yow weeru sunu boroom wi ci yow lanu yàlla mayee guddig laylatul qadr gu màgg gi nga xam ni bari nay xar baax ak i may kon kenn weranteew boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ni laylatul xadar ci weeru koor la nekk loolu la yàlla wax yonent bi wax ko boroom xam-xam yi feddliwaat ko waaye wuute nañ kañ lay doon ban bis lay tombeel ci weeru koor wax yi bari na am na ñu ni fukk ak juróom ñaar lay doon ndax ci la xare Badar xewoon ci weeru koor am ñu ni ñaar fukk la ak juróom ñeent ndax fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom ñett keroog la saxaaba yi dajewaat di wane jóge ci xare Badar di toog di noppalu am ci ñu wax ni ñaar fukk la ak benn am ci ñu wax li ñaar fukk la ak ñett am ci wax ni ñaar fukk la ak juróom ñaar ndax sunu boroom daa baamtu baatu laylatul xadr ñetti yoon te laylatul xadr juróom-ñeenti araf la ñett bu ñu ko fulee juróom-ñeenti yoon day nekk ñaar fukk ak juróom ñaar 3 fois 9 27 ñu ne kon foofu la ñeen yi déedéet mooy guddi gi nga xam ni moom ngay mujja woor doo wooraat ñaari guddi yu ko jiitu muy lan ñaar fukk ak juróom-ñeent waaye boroom xam-xam yi wax ni wuute yooyu li ko waral daa am lu xew guddi gi gën a màgg ci guddi gi ci weer wi gën a màgg lay nekk muy weeru koor ñu ni waaw ñu ni bu bokkee ci weer wi gën a màgg day dajeeg bis bi gën a màgg muy bisu àjjuma ñu ni waaw ñu ni inna allaha witrun yuhibbul witra yàlla dafa tóol ndax benn la kenn mënu koo séddale lu tóol mooy loo xam ni saa yoo ko séddalee ñaar dina am ko ëppal morom ci wala dina am ko dul am benn boo ko joxee ñaar kenn ay am ki ci des muñ loolu mooy witr ñu ni tóol googu yàlla tóol dafa bëgg lim yu tóol kon ci lim yu tóol yi lay nekk ñu ni nag bu nu bëggee am laylatul xadar ci weeru koor mu bokk ci xaaj bi mujj ci weeru koor daje guddi àjjuma ci weeru koor ba pare nekk lim bu tóol nu muy doon Sëriñ Tuubaa ni loolu bu nu ko bëggee def su weeru koor wi teroo la ñuy xam ca bis ba mu teroo loolu day am
yooyu yëpp ñu dajale ko def laylatul xadar am guddi àjjuma lim bu tool loolu lépp daje barke yooyu yëpp ñu boole ko dambe ci benn bi Sëñ Tuubaa ni nii lay amee la ka zone suñu wooree dimanche ñaar fukki fan la ak juróom-ñaar ajjuma ji nga xamante ni mooy doon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moom rek mooy ajjuma ju tool bu fukki fan ak juróom yi xesee jàll ci weer yi dutoo ko amaat mu ni niyatun su fekkente ni day benn panub altine fukk la ak juróom-ñeent fukkeelu fan ak juróom-ñeent ci weeru koor wi mooy nekk ñaar guddi bisu ajjuma guddi ga nekk guddi ajjuma di nekk limbu tool ci weeru koor wi munoo amaat beneen limbu tool bu dajeek ajjuma ci weer wi sëriñ bi nii saakoon su fekkee benn panu talaata la ñaar fukki fan ak juróom lay doon guddig ñaar fukk ak juróom di guddig ajjuma ba set di ajjuma moom ngay am ajjuma joo xam ne lim bi day tool ci fan yu mujj yi ci weeru koor rayaz su fekkente ni àllarba lañu woor day doon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ca weeru koor wa dëppoo ak guddi ajjuma xàkka jon day doon ñaar fukk ak ñett su fekkee benn panu alxames lanu am guddik ajjuma ngay laylatu xadar ba set di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor di ajjuma limba tool jukkatoon su fekkente ni benn panu ajjuma ngay am ñaar fukki fan lay doon ak ñett ci weeru koor guddi ajjuma ba set di ajjuma zaakon bu fekkente ni benn panu gàwwu la muy samedi ñaar fukk lay doon ak benn bët set guddi ñaar fukk ak benn bët set di ñaar fukk ak benn di bisu àjjuma Sëriñ Tuubaa ni la lii nag may yiis na nga ràññee wax jii ma la wax kon lan waxoon ni boroom xam-xam yi am na ñu ni laylatu xadar dana doon fukk ak juróom-ñeent dana doon ñaar fukk ak ñett dana doon ñaar fukk ak juróom dana doon ñaar fukk ak juróom-ñaar dina doon ñaar fukk ak juróom-ñeent dina doon ñaar fukk ak juróom-ñeent dina doon ñaar fukk ak juróom loolu nii lay demee lim yooyee wuuteeg borom xam-xam yi Serigne Touba nee na wuuteeg a ma nga aju ca at bis ba nga xam ni ca la weeru koor yu feeñ mu ni loolu nag borom xam yee ko wax boo demee ci beneen téere fam ko tase fii da koo dajale résumé ko abrégé ko waaye fële duunaka yaa man laylatal qadri taruum haaka nasman bima haka ahlul ulum noonu la ko tàmbalee kon nu ñu koy màggale Serigne Touba nu mu daan màggale laylatul qadar kon guddi gaa ngi noonu li ci dëkk bi tartiilil quraan jàng alquran la Serigne Touba daan def lu tax kanzu kitaabin laysa yufna abada qaari'uhu laysa yulaaqi kabada Sëriñ Tuubaa nee na alquran mooy màngasiinu téere yi ku koy jàng doo am njàqareel àdduna doo am njàqareel àllaaxira looloo tax Sëriñ Tuubaa ni man alquran dama cee jàpp ba mu yëkkati ma yëkkati goo xam ni koo xam ni yëkkati gi ma yëkkati neexu la yow da ngay daanu faaw te dutoo yëkkati rafaani qur'aan rafan xafada wa man saahu taqadumin in xafada mu waxaat ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi shakkantu téere sama borom bi nekkal naa ko te nekkal na ma te moom dëkkaale naa ko sunu borom alquran jooju la Serigne Touba daan jël fana jëkkee daan jël ay mag ay kuréel ñuy jàng alquran jooju la Serigne Touba daan wax naan ko yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi anta izzi anta mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi yow alquran yow yaay sama xarit yaay sama soppe yaay sama docteur te
tey ak ëllëg yow yaay puuka réew yaay mbégteem képp ku amum xel muy alquran jooju la Sëriñ Tuubaa jàpp ba ñépp moomale ko alquran képp koo xamante ni daan yëngu ci alquran bi jamonoy Sëriñ Tuubaa xam nga ni Sëriñ Tuubaa rek mooy borom alquran jooju la daan jël ñu di ko jàng di ko def di ko tàmbalee laylatul xadar am na naaru gànnaar bu mës a ñëw njaareem di seet sëriñ bi def ñetti fan mënu koo gis daa toog ba yàgg mu jël kaamilu alquran bi mu jànge daal di jël rek ni ko tegg ci suuf ab diir ni tuuti Sëriñ Tuubaa génn ubbi nee bi waaxu mu dëgët daal di jël kaamil bi di ko mappal mel ni xale boo xamante ni yaayam da koo bàyyi muy dox ci naaj wu tàng wi te solul ay dàll noonee muy fattas di ko yàkkamti waajuram jël ko bu ko jëlee nam koy def noonu la Sëriñ Tuubaa def kaamil bi ne ana ko def lii waay naar bi ne ko yàqay ci Mbàkke maa ko def mun ko ana loo ci jublu mun ko sa laaw xam naa war may alquran waaye damaa yàgg fii te man bëgg naa laa gis te bëgg na maa dellu gànnaar te mënumaa dem te gisuma la ma xam ni kaamil bi moo ko tegee ci suuf dina jooy te yow rek yaay dégg jooy alquran boo ko déggee di nga ñëw ndax ma gis la loolu Sëriñ Tuubaa am na kilifa gu mag Ndar la dëkkoon gént na gis mbokkam mu génn àdduna mu xamal ko ni ko dañ ni ko mokkal alquran kenn du la laaj ndax yow laaj nañ la bi nga génne àdduna mun ko waaw man de laaj nañ ma mun ko lu tax ñu laaj la mu ne ku mokkal alquran ma ne ko ci ndigalal Sëriñ Tuubaa lañ ni kenn du ko laaj kookee fekkoon na am kilifa gu koy bindloo ab kaamil waajur la ci moom ngir bu bëgg ko jox addee Sëriñ Tuubaa mu faroon ko naxasaale waaye ca la def yitte ba bindub kaamil yónni ko Sëriñ Tuubaa am na ku mas a ñëw kookee mooy sëñ Njaase Siise keroog joojee dikk ni mën na alquran mun ko Njaase waxal mu wax mu dégg mun ko waaw man nga de waaye alal borom man mi maay borom alquran Njaase demal bindal ma kaamil sëñ Njaase Siise bind ab kaamil daal di ñëw indi ko Sëriñ Tuubaa ni ko jéyi laata mu ko jox mu ne ko fa farixan kazabtum wa farixan yaqtuluuna ji ca suratu Baqara kazabtum jooje nga fàttee sadda boo ko sadda woon sa kaamil bu wow koŋ sëñ Ablaat nee na wallahi ba ñu ubbee kaamil ba sadda googu rek la sëñ Njaase Siise fàtte kooku mooy borom alquran loola tax mu ni mallaktani alquran allamtani alquran laqantani alquran mallaktani alquran tam lii kan yaduum moom goo xam ni day sax faw daan ko booleeg zikar di tudd yàlla di jàng xasidaam yi nga xamante ni ay zikar la ci def ak salaatu ala nabi ak i waaraati daan fàttali ay taalibeem di leen xamal ni loolu mu daan wax nanu góorgóorlu ci leen indi fi bàyyi ko mooy an naabudallaha an taabudullaha wala Tuubaa daan na fàttali loolu taalibe yi ci bis bu mel nii daan na leen wax ni alquran ñaari wamaa rek la def wama min daabatin fi l ardi illa ala allahi risquha ak wama xalaqtul insa wal jinna illa li yabuduni kuy dox ci kaw suuf mbindeef moo mënti doon sa wërsëg yàllaa ko yor loolu sa yónneeku ci wërsëg moom pare da wërsëg moom magub juddu nit bu ko yàlla bindee bu defee amee ñeenti weer ci biiru yaayam la yàlla di bind wërsëgam ni muy toll ñeenti weer ci biiru yaayam la yàllay bind ci kuy texe la yàllay bind ay fanam nu muy toll loolu pare na moo tax Sëriñ Tuubaa danaan wax ni loola moom bu muy teel kenn sunu borom ma ko féete woo waaye wamaa ju mujj ji muy wamaa xalaqtul insa wal jinna illaa li ya'buduuni binduma nit ak jinne lu dul ma jaamu ko loolee moo war nit kenn ku nekk war na caa nekk te yàlla kat bu yemoon ci lu dul binduñu dong bu nu digul woon àjjana nu war koo jaamu ndax ku la sàkk defal la dara kooke yow nga war koo wax jaajëf te bu ko sooboo nit du nu bind gi nu bind jëriñu ko dara ñàkkoon nu bind du ko wàññi dara nu nàkkoon a ñëw àdduna it du jëriñ du wàññi dara yàlla ñëw gi ni ñëw àdduna it jëriñu ko dara ñun dong lay sonni jëriñ Sëriñ Tuubaa daan na wax ni Mbàkke maam Ceerno xam ngeen ko nayee ñun ko déedéet Mbàkke mun ko nay mooy képp loo koo xamante ni lépp lu mu def pay sunu borom da ci am ndax lépp loolee nee na jëf dum ko moy kon Sëriñ Tuubaa noonu la daan defee waaye daan joxe ay xeeti bernde ay ñam ci ay ndab yu mag bu nu jàpp ni sunu jamono jii bu nu waxee ñu ni murite na ñamu Tuubaa la bu ñu joxee ndawal
wala di dem ci noonu ko sëriñ bi daan wax yaari keef yi li tàmbalee ci ganaar ba ci giléem ñu wax ni nun ñii fii nu toll nii fu nu joxe ñam ba berne ba yaakaar ni fa lañ nekk sëriñ Tuubaa weesu woon na ko bu dee xeeti naan yi ñuy naan mu saf suukar yi tànga gi sedd fu ñu toll sëriñ Tuubaa weesu woon na ko ndax ci njaareem sëriñ Tuubaa weeru koor amoon na téeméeri ndaa yoo xam ni dañ ko daan root bis bu nekk ndaa lu nekk téeméeri paani ndox lay def kon suñ ko raatee junniy paani ndox la ndaa yooyu danañ ko def xeeti lu nit di naan ci diggante café ak ataaya ak xeeti njar yi ñuy def jus yi ñuy def ak boisson yi yaakaar ni xamuñu ko woon ci jamonoy Sëriñ Tuubaa boobu amoon ñu daan ko berndeele nit ñi bu asamaan si te ndaa yooyu dara du ci des mu amaatoon yeneen ndaa yoo xam ne du pour doomu aadama yi pour ñeneen la woon Sëriñ Tuubaa xamoon ni mu daan tëddi te yeneen téeméeri ndaa yoo xam ni ndaa lu nekk téeméeri paani ndox la daan def yooyee buñ ko rootee danaan bu ci mbindeef bu ci doomu aadama naan ndax seeni borom bëgguñu koo bokk ak doomu aadama mas nañ koo def benn bis bi ñu xëyee suba ndaa yooyu buñ ko rootee duñ ca fekk ak ndox dañ koy fekk mu jeex kon berndeel foofu la yem noonu ndaa yi toll daan nañ teg cin yu toll noonu danañ ko togg ci bis bu nekk danañ ko yàq danañ ko dënale loolu taxoon na nitu diine yi fii ba Gànnaar fii ba Mali fii ba Guinée nit ñi dañ fi daan jóge di ñëw njaareem ngir woorandoog Serigne Touba am na benn naar boo xam ne daa jóge Gànnaar bi muy dugg njaareem xool ku jóge Gànnaar booy dox soowu nga jublu xool tombe bi muy dugg dëkk bi weeru koor wi ni tell feeñ mu ne man fi ma ñëwee baax na way yamu way ba mu dikkee Serigne Touba da ko ni way yan waxaat ma ko te fekk wu ko woon mu dalaan jàpp nit di ko berndeel ci weeru koor ba am na boo gisee njaareem li tax mu màgg am na ñoo xam ne bu weeru koor wi jeexee dañuy far toog ndax li leen Serigne Touba defal ci bernde ak xéewal loolee mun ñu ko wet waaye laylatu xadar ji ñi daan jàng alxuraan daan jàng xasida yi daan waxtaane yonent bi daan nettali jaar-jaar yi da leen daan jox di leen jox ba bu laylatu xadar gi jeexee daanaka ni fii ak tabaski seen tabaski ba tam xarit ci la ñuy lijjanti ci li leen Serigne Touba naan jox ci xéewal te ñooñee ñépp kenn ku nekk koo ci woo Mbàkke lay wuyoo kon noonu la Serigne Touba daan def ba nga xamante ni lan mooy résultat wu woor ak màggal laylatu xadar mooy ragal yàlla ak sellal ak rafetal yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla ni yéen farataal naa ci yéen koor na ma ko farataale woon te ñi leen jiitu ñu ni ko lan lu ma ci jublu mooy bu weeru koor yu jeexee ngeen am ragal yàlla gu wér gu dëgër muy sell ragal yàlla nag mun ta weesu kenn ku nekk ci ñun bëccëgu weeru koor wi am na ñoo xam ni am nañ ab congélateur wala am nañ frigo wala am nañ njaq su sedd su nekk seen biir néeg waaye lu mar wi tar kenn du naan loolu mooy ragal yàlla lu tax jàpp nga ne am na ku lay contrôler te kooku laa taqusuhu sinnatun wala nawmun te lahu maa fi samawati wal ard yàlla moo lay contrôler gëmmut nelawul te moo moom asamaan a suuf te moo la digal jëf ji nga di ko jëf looloo tax kenn ku nekk tey ki nga xam ni daa yendoo naan ak ki yendoo mar bu ñuy dox mënoo leen a xàmmee ki añ ba regg ak ki añut mënoo leen a xàmmee ndax biir bi du wax ni añ na biir bi añul it du wax ni añut kon loolu mooy fàttali konti Serigne Touba def ci lu am solo ñun ni ay taalibeem war cee taxaw ndax xasida googu muy yaa xëyra day si ba mu koy bind Baye Moussa Ka nee na daawul daawul xëdd fa galwaan ngir nattoo ki balwaa Serigne Touba day na xamoon na ni dog ak xëdd ci sunna la bokk nan lay def taatu garab gi muy nekk bu waxtu dog jotee moom lay rocc xobu garab yi sujjal ko muusu cafka gi ràbbi garambaay gi bu xëdd jotee mu def noonu nee na ba weeru kori wa jotee amu fa muurum koor xuróofi xadd aflaxa manta sàkka la Bamba def muuri xoor xadd sàkka ca bis booba bi koreem ga Serigne Touba ne Baye Moussa Ka nee na julleem nga wéete wéet gisul geneen góor bu ne allahu akbar ni sami allahu liman hamida du am ku koy wax rabbana walakal hamd moom dong ci digg manding bi
foofee bi mu jullee ba sëlmal sunu borom yónni na Seydina Jibril mu ni ko tey boo tuuree deret ngir rasulillahi dinañ la joxal xéewal yu mag a mag mu dem fekk ab tubaab mu fay ci am pitax 4 téeméeri dërëmi ngurdu bu doon ci jamono bi mooy 500 millions 4 téeméeri dërëmi ngurdu ca jamono boobu mooy 500 millions lu néew néew nga fay ko ci am pitax ngir jëmmi rasulillahi naar bi ne du ko tubaab bi ne du ko jaay ndax rasulullahi mi mu tudd foofee sunu borom yónni waat Seydina Jibril mu ni ko muñal bu weer wii del see déwén fa ngay waree danañu tuur deret di rey ba jant bi sotta du jeex ngir jëmmi rasulillahi loolu lañ koy fayee looloo tax ba weer wa del see ca déwén sa Sëriñ Tuubaa sànnoo si la woore foofee la waree moo tax sëñ Musaa Ka di wax ni koriteem ga ca sànnoo si moo fayoon nga naqar wa ca baafale kib koosi kon loolu la sëriñ bi liggéey ba tey jii mu tëddee nii ñuy def di sikkar di dundal béréb bi kon ñoo ngi leen di jéggulu dañ ni woon dañuy fàttali konte rek ci bis bi ñoo ngi bëgg a guddal ñoo ngi leen di jéggulu di leen balu ak di leen balu ak yàlla noonu sunu borom nangol bi max di fadili wa juudi bi jaay cheikhina cheikh ahmadul xadim wa ani alhamdulillah wa axiru daawana ani alhamdulillah wa salaamu aleykum wa rahmatullah